sàcc bi xoola poos yi nuyul ma Macky ne ko namm nañ ko sàcc bi xoola poos yi dama tiit sama gaay yi yéen tiitu leen ay waay yàlla def jàmm ci àdduna bii nañ leen ñaan jàmm te xam ne jàmm ci la lépp xaj man de benn journaliste italien laa doon seetaan léegi mais defe naa ne kooku day kàcc day fen de li mu wax noonu amul de moom daal planifié na guerre bi ba teg nee na bu nekkee ñii sànni nañ ñee man tudd na sax ay tur ne bu nekkee ñii sànni nañ ñee man daal lu tax nit ñi àdduna bi daal lu tax nit ñi daal bëgguñ jàmm jaaxal na ma nañ leen dund jàmm dund suñ bonheur rek ñu ne xale yi ñu gars yi daal mel ni seen yaram yi dañuy ŋañ daal ne jàmm daal du fi am daal ñëpp bëgg a nekk patron ko ci yow bëgg a nekk patron kee bëgg a jiite kee bëgg a jël suufu kële nit ñu daal comprendre ma daal man affaire bi daal ñu yàlla bindee doomu aadama nii daal nee na bu ñuy laalee ñii laal ñee ba tudd Amérique après Amérique mu ne woo Europe lu ci yoonam ñu lan mooy Europe ci yoonam ci affaire ba Amérique di jël si Europe comprendre ma de